yàlla nee na dara ump ma nëbbatul nga sàcc nëbbatul nga détourné ay compte nëbbatul nga njuuj njaaj ci luñ la géré le woon te askan moom nga nëbbatu lekk ci alal jooju doomu aadama du ko xam def ci lu la neex yàlla nee na man ku dañ kumpala nit ñi la ump waaye ump ma man yàlla nëbbatul nga rey nit nëbbatul ngay def say xeeti sacrifice yoo xam ne ci deret nga ko soxla ci bakkan nga ko soxla ci xale nga ko soxla wala ci jigéen yàlla nee na yooyu nag dara ump ma ci waaye bésu àtte ba jotagul te sax bëri na kuy def loolu yàlla du ko xaaral yawmal qiyaam dina ko fay fii ci àddina balaa dee torox ba ñépp xam ne torox na te du tere bu ñëwee yawmal qiyaam dina toroxal am na yoo xam ne yàlla du ko jégal kenn ndax àq la moo tax xaliim bi tekki aji lewet ci arab sëriñ Babacar radiyallahu anhu bu daan ñëw ba yegsi si nee na moom du ko tekkee lewet mu ne yàlla lewetul parce que nee na lewet jikko ku faible la nee na da ngay wax ne yàlla ku dënniirlu la aji dënniirlu mooy ka xam ne lii ngay def dina ko faj waaye heure bi ma koy faj la yàkkamtiwul dara dina yegsi waaye bu yegsee doomu aadama dina jaawale ne est ce que yàlla miñ ma doon wax ku bëri yërmande la est ce que kii la lu mu digee dana ko def lu mu tere booye boo bàyyi ko lu mu digle nekk ci waaye dara du échappé ci jëmmam ju sell jooju moo tax nañ koy bàyyi xel bu baax te xam ne yawmal qiyaam di bés bu am la te àddina bi dafa yàggul dara te mbokk yi nag rey gi mi ngi bëgg a ëpp bés bu nekk rek nga dégg kidnappé nañu xale rendi nañu xale ngir lan lu tax ñuy rey ma laajte ko ñu ne ay sacrifice la lu tax ñuy rey ndax alalu àddina nattal alal ak doomu aadama lu ëpp nattal ci sa doom ndax di nga rey sa doom donte ñi koy def amaan na amuñu doom ndax am na ñuy sacrifier seen doom ngir alalu àddina am ñuy sacrifier seen i jabar ngir alali àddina am ñuy sacrifier seen i cër ngir alali àddina amul ku ko ci def te réccuwu ko nag amul nga wax ko nit ñi nga bañ ko wax nit ñi doomu aadama lépp lu mu wuti ba am ko réyatul ci bëtam léegi nag bu dee na nga ko amee woon fekkoon na nga jaay sa bopp di nga toog di réccu yàgg sa borom rek di yëg tax nit njub mooy xaritam waaye xeeti sacrifice yi xew léegi bu ñu ci jógul àddina dina tu te dara waralu ko lu dul bëgg alal bëgg àddina bëgg poste bëgg nguur rek mbooleem faramason yëpp ay def sacrifice ñoom ci àddina nga leen di gis nii rek ñuy wër li def àddina mbooleem xam-xam bu ñuul bu lëndëm bu bon mi ngi ci ñoom gis leen noonu rek ñuy sol ay costume soli chemise cravate ñoo dàq xërëm ci àddina bi waxuma ñaan di xërëm bu costume bi dañee nga xam ne ay xërëmkat lañu yu doy waar duñu jëfandikoo sax nit jinne la ñuy jëfandikoo jinne ndax alalu àddina képp lépp luy zulmaani yu nag dañ koy wut te mu jaral leen lu ne ci àddina ñoom it lu ñu leen laaj ca sacrifice daañu ko def waaye àddina moom daa yàggul te ñi ko daan def ani ñu mën nga jël exemple ki gën a rëy ci ñoom muy Firawna nga xam ne buur bu mel ni moom dootul amaat après ani mu ba léegi jëmmam jaa ngi tëdd fii ci Égypte ñu koy visiter mais loolu gàcce la yàlla bu tolloo noonu ci ñoom li mu waxoon ne maa alimtum min ilahin ghayri loolu la waxoon ba yàgg mu ne ana rabbukumul a'la parce que boobu la affaire bi gën a dox nekk dictateur di rey ak def lu ko neex ren di xale rey xale lakk xale lu ne def nag ne leen yéen waa bani Israël Moussa bu d'accordul ak i ñoñam affaire am la mais yéen moom maay seen yàlla ba mu mujj ne yàlla ju mag ji ni wër sax moom la fa ñoom nag ànd nañu ak seytaane waaye amul mujj ay mbokk yi dee am na de borom subhanahu wa taala baamtu na ñetti kullu ci alquran warul woon di denc sunu xel kullu nafsin dha'iqatul mawt kullu man alayha faanin wa kullu shay'in haalikun illa wajhahu kullu bu njëkk bi mooy bépp bakkan buy noyyi rek di nga mës a dee ak noo mën a toll ak loo mën a yor ak foo mën a bokk du yàgg dara léegi nga dee mais loolu bu ko nit ki defee ci xelam def ko ci xolam te takkoog moom te yëg ne moom noo yem gii muy xëcc mën na wadd léegi lan moo ko jaral ci àddina muy def lu bon di rey ay nit di dagg ay cër léegi-léeg sax ñu rendi nga xam ni ki doon def lii moom ku dee la xale luy bàkkaaram wa idal mawudatu su'ilat bi ay dambin xutilat yàlla nee na dinaa laaj ndaw ñi yawmal qiyaam de ban bàkkaar ngeen def ba ñu leen di rey amul yàlla ne lépp lu jëmm ci kaw suuf bu dee alal la bu dee oto la bu dee kër la lu mu mën a doon kullu man alayha fani dafay jeex nee na seen lépp day jeex bien bu mën a doon nag bu dee existé ne rek yàlla ne dinaa ko fi jële loo buggul mu jóge fi daal bu ko fi andi wa kullu shay'in halikun ila wajhahu lu jëmm lu ne lu mën a doon nag suuf jëmm borom bi subhanahu wa taala waaye lu objet ndaw borom bi nee na dinaa ko alak waaw léegi bu dee ñun dañuy jeex li ñu yor dafay jeex fi ñu andi dafay jeex lan moo fi jar yenn yi lu ko fi jar yàlla rek nga fa mën a wut réussite lu dul loolu perte nga
mbokk yi nañu xoolaat wutiin yi lan moo tax ñuy sacrifier bakkanu jàmbur yi lu tax doomu aadama di jël deretu doomu aadama lu tax nit di faat bakkanu doomu aadama ndax alal ndax nguur ndax ndomba tànk ndax victoire yooyu fan lay mujj fan ana ñi ko yoroon ay at ci ginnaaw ana firawnu ñaata ci ay pouvoir ak i nguur ana aman ana samud ñooñu nga xam ne defoon nañ ne ñoom ñooy yàlla ba ndomba tànk la nit war a wut ci kaw suuf ba mu jaral ko mu faat bakkanu doomu aadama wala ñu ne la indil deretu nit wala indil cëru doomu aadama cër ngir nga am cër allahu akbar yow ak ki la koy wax xaw ma ku gën a gàtt xel te li ngay def sur le sang mën nga ko def dee ci diggante bi yow yàlla ci xereñam fexe na bu ku nekk mu nëbb la sa dee ku nekk mu nëbb la sa dee loolu yëpp mooy bu fekkoon ne am nga xel doo def lu ñaaw parce que kenn bëggul dee ci lu ñaaw moo tax nañ rafetalaat wutiin yi gis nga nit du lekk lu dul wërsëgam tappale yéeg njuuj njaaj yéeg agression bi gàtt xel la rek waaye nit li mu war a lekk rek lay lekk milliard kenn mënu ko lekk gis nga ñu yore milliards yi duñu ko lekk jaruñu ñee parce que nit lu mu dul lekk bu ko ci ñee da nga koy dajale kay ba dee jot rek nga dee dem bàyyi ko ñeneen ñëw séddoo xëy na dafa neex ci bët rek nga naan maa moom lii mais moomuloo ko da nga ko dajale dafa am ñoo ko téyeel rek léegi tey nga jóge fi ñu ñëw jël seen wàll dem seen yoon moo tax yonent bi musul encouragé dajale alal wërsëg la mës di ñaan wërsëg waaye li ñuy sacrifier bakkanu jàmbur yi du dépense wallahi du dépense pour am dépense rek nga rendi nit pour am dépense nga jël deretu nit yaxu néew càngaayu néew yow buñ la wutloowee yaxu néew bu bees te amoo néew bu bees mais da ngay rey nit parce que dañ daan dem ci armée li di sulli ay néew bu bees nga wër amoo néew bu bees doo rey nit jël yax ba jël cër ba jël deret ba sacrifice yu bon tax mbokk yi nañu bàyyi war xel ci wutiin yi te rafetal ko te nañu xam ne bés a ngi ñëw ñu dee ci kulli yi nu wax léegi bàyyi fi lépp dara sax Sufyaan as-Sawri nee na bu masaan di fàttaliku dee ñetti fanu yàlla du amal nit ñu njëriñ dootul nangu wax ndax di xalaat rek biir bàmmeelam ak di xalaat rek dajee mug yàlla dajeem bu njëkk naka lay demee sa daje bu njëkk yàgg sa borom compte rendu ba naka lay demee li nga dund ci àddina yëpp tey jii lañ ko fas yéene révisé waat naka lay demee loolu daan na ci xalaat ba nee na dootuñu amal njëriñ duñ ko sax bugg a laajati dara loo ko laaj mu ne xaw ma loo ko wax mu ne xaw mi ngi concentré wu ci bàmmeelam mi ngi concentré wu ci dajeem ak boromam ëllëg rencontre boobu naka lay demee loolu ku koy xalaat di nga def lu nekk ba mu des di fawee bakkanu jàmbur yi moo tax nañu góorgóorluwaat te xam ne dund gi yëpp ak jaamu yàlla la war a doon moo tax borom bi subhaanahu wa taala nee ne bu ngeen feegee ne ay pexe mooy tax ngeen di mucc ci dee wala di ko daw da ngeen di nax seen bopp laqatul ci ay garde corps laqatul ci ay médecin laqatul ci ay sëriñ fu la neex nëbbu fa dama leen di jël ba noppi door laa jël qul inna al mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaqikum dee ngeen di daw wutal médecin wutal sëriñ bu lay ñaanal wutal ku lay fasal wutal garde corps yu lay aar du tee ñooña sax ñoor a nar a rey bëri waay ne bu ñu kuddetaawee président ñi ko war a ko rey bëri waay ne bu nit naa ne garab dee ci garab googu la moo tax mu ne dee mi ngeen di daw mi ngi dajee ak yéen bàyyi leen xel li ne ci ginnaaw dee li seen Abubakar daan wax la ca gannaaw dee moo ma jaax rencontre boobule ku ko bàyyiwul xel lu la neex defal moo tax nee na doomu aadamaa ngi ñëw di waaja sukuraat ñu envoyé ko ñeenti malaayika kenn ku ne ko wër naa àddina ba mu jeex gis naa ne yàlla nee na amatuloo droit séqi benn jéego un pas mënatoo ko teg ci kaw suuf yow moom tere nañ la àddina wërngal këpp yàlla nee na mayatuñu la nga jéggi benn jéego déjul fii nga tëdd sa néeg tëdd sa kër doo wàcc sa lal dara mënul bouger te yaa yoroon teraanga yi nga joxe caabi yi ñu si miire yu cher yi laxas la ay sër nga tëdd ci lal lekk ya di la fa fekk naan ya di la fa fekk say mbokk ñëw di la masawu ñu toog ba yàgg nee na beneen ndaw ñëw beneen malaayika ñëw ne la wër naa àddina wërngal këpp yàlla nee na mayatu la nga lekk fi benn tibb benn ñam bu mu jàll ci sa gémmiñ te yaa ngi yore ay milliards ñu ne la benn ñam amatuloo droit mu jàll sa gémmiñ lu ñu la jox nga ne doy na nit ñi defe ne da nga sonn fekk yàlla moo la ko tere te foofu boo fa tollee lu ñu la tere nga nangu lu yàpp neex boo ne doy na rek nit na bàyyi indi la pomme indi la ba lu ñu indi nga ne doy na parce que amatuloo droit lekk ka bi ngay mën nga doon bañ waaye tey foog nga bàyyi nee na ñu lay xool ay ndoxi ki meew nee na nga toog ba yàgg yàlla yónnee waat beneen ndaw ne la wër naa àddina wërngal këpp yàlla nee na mayatu la nga jàllale benn guuxu ndox mënatul jàll bu ñu la mayee ndox baax na bu ñu la forcé ba sol ko mu tuuruwaat benn guuxu ndox mënatul jàll ak li nga yoroon ci àddina ak li nga mënoon ak la nga daan wax lépp rocc ku tey nee na nga tëdd di xool nit ñi ñu lay xool te mënuñ ci dara yow it mënoo ci dara wa zanna annahu al-firaq nit ñi daw di wuti ordonnance ña daw di wuti ñaan nee na mu di leen rob moom leer na ko ni day dee xam ne ni ñii di ñëw ci yóbbu ko leen jëm te ñi ko wër xamuñ ne day dem lu nekk ñi ngi koy daw di wuti nee na nga toog ba yàgg beneen ndaw ñëw ne la yàlla nee na wër nañu àddina wërngal këpp li ngelaw li di bari mayatu la nga xëccati benn noy yi dugal ci sa biir moo tax aji sukuraat boo ko tiimee muy waaj a dee du dugal noy yi mukk day génne rek
rek mënatul xëcc noyyi guy dugg te doomu aadama noyyi bi koy dundal mooy biy dugg boobu moo def kii oxygène bi gaz carbonique bi mooy génn yàlla ne benn oxygène mayatuma la mu dugg ci sa biir ngay forcé di génne gaz bi rek te mënoo xëcc dara mu génn ana àddina bi la waroon mënatoo dem mënatoo dikk mënatoo lekk mënatoo naan noyyi gi sax bloqué nañu lu ko fi jaroon lan la ana néew yi nga daan sulli ana cëri jàmbur yi nga daan dagg ana deret yi nga daan jël fan la mujj tey lan la aaral lan te lii kenn du ci mucc lii ku gëm yàlla ak ku gëmul yàlla ñépp a xam ne fii la ñuy jaar dee rek kenn amu ci pexe xamuloo ne dee àddina unanimité laa wax kenn weddi wu ko li ñu weddi mooy yawmal qiyaam la am ñenn ci nit ñi ñu gëmagul ne yawmal qiyaam am na mais dee moom ñëpp ko gëm fii la ñuy jëm ala kulli xaal amul benn pexe kon lu ko fi jar te fa ngay wéet yow rek yaa xam ak sa borom soxna Fatima radiyallahu anha dafa génn àddina te mooy doomu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeent ñu am yaakaar jël ko Seydina Aliyun di xalifa ci yonent bi di rakkam di saxaaba mooy boroom këram boole ci Seydina Aliyun ko yenu ak Seydina Hasan ak Seydina Husayn ak Abu Dharr al-Ghafari ñeenti ponkal yi ñoo ko yenu yaakaaru lool bi ñu ko yenoo ba yëgsi ci koosu bàmmeel bi ñu teg ko ba war ko suul benn pexe amu ci te mooy doomu sang bi suul rek dañu dem bay dugal Abu Dharr ñaan ñu may ko mu taxaw ne damay wax ak bàmmeel bi tey nag may leen ma wax ak moom yàqab ne ko yow bàmmeel yow laay waxal lëndëm nga xat nga waaye kii ñu lay indil tey mooy sang bi kii mooy soxna Fatima mu selli mi kii mooy doomu Seydina Muhammad sang la doomu sang la kii mooy soxna si sang bi Seydina Aliyun kii moo jur Xasan ak Xuseynu ñaari sangi waa ajana yi li ñu bëgg mooy nga yaatal te féexal ko laata kaddu gi di daanu yàlla wane kéemaanam ci bàmmeel bi kaddu yuuxu ko ne ko hé tëjal sa gémmiñ fii du barabu askan fii du barabu askan fii du barabu famille man xaw ma doomu sang ku dul sang xam nga lu ma xam ndax jëf na lu baax wala jëf ko dugal leen doomu Seydina Muhammad Abu Dharrin jóg ne danaa wax ak suuf tontu ko tontu bu mu dul nettalee ti mukk fii du pour lii seen askan yooyu na yem fële fii man ku def lu baax laa xam dugal leen su baaxee mu yaatu bu defoon safaan dañ koy naj de fii doomu sang doxu fi yow ngay làqu ci ginnaaw kan di def musiba dañu caaxaan rek ñu dem jaamu ji yàlla te bàyyi caaxaan yi bàyyi tappale yi bàyyi wuri ji bàyyi naxante yi addina bi fi mu jëm nii ku ko xam da ngay yeewaat sa bopp te jaamu ji yàlla bàyyi tappale yi caaxaan yi yal nañu yàlla defal tawfiq yal nañu yàlla defal taysiir yal nañu yàlla xiirtal ci njub yàlla bu ñu yàlla bàyyee sunu bopp yal nañu yàlla téyel boppam yal nañu yàlla musal ci seytaane ak bakkan ak lépp luy fàtteloo nit boroomam ba yàqal ko ëllëgam yan ci yàlla musal